téeméer rakk yi muy naafila guddi gu ne am ñu ko yéem ci sëñ Touba sëñ Touba ni leen naa seen xam-xam ci borom saam foofu rek la toll ni leen loolu day ndeye ma ko def ci moom ndax sunu waajur moom daan wax ni fa min da'bi saalihiina qiyaamu layli fa saara cheikhu kullama janna alayhi laylu yaquumu wa huwa lam yadxulil maktaba nee na sunu ndey maam Jaara moom daan wax ni na ngeen teel a tàmbali seen bopp taxawaayu jul guddi gaa yu baax yi daan nañ ko def. maa ngi yemoon ci bi sëñ Touba wàccee fii ànd ak koor yenn ci saxaar gi yendoo ay coono ak xiif ak mar ba yegg si defee ni noppaloo ci des ndaw di kii ko kaay wuyu nee na mu topp ci ndaw li ñu ubbi néeg soo xam ne si dafa tàng jër lëndëm këriis te xasaw xunn te xat lool nee na bañ ko ci dugalee saari alxuraan ñoo ko fa fekk saar wu ne ni ko jàng ba ma jëlee sëñ Touba dinaa déglu yàlla si tuuti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ni ko Ahmadu lii kat bul yedd kenn bul mere kenn yaa ko teg sa bopp ndax yaa am loo bëgg ñu wax la njëgam nga nangoon teg ko sa borom ni ko man nag du ma la fajal dara du ma la fegal dara waaye du ma ci wute dara maa ngi taxaw di la xool boo dawee ma xam boo dëppee ma xam boo xàccee ma xam boo xàddee ma xam waaye li nga diggee yàlla diggee ko man soo ko matalee bu yomal xiyaamee li ma gën a ñëpp dinaa la ko jox bu yomal xiyaamee bu jëf dinañ malaaka teewee man Muhammadu Rasulullah li ma gën a ñëpp keroog yow naa ko jox yow laa yaram loo jaam yi ndax keroog yeneen kàddu rek a maa ko yor teew laa ko jox muy kàddu bu ma si keroog ku dul man na si la yor nee na ba mu ne wëri de la sama ndey yaatullaahi man yaatu bi fekk na te booba fan fekk na am na fanweeri at ba sax c'était en 1895 booba sama ndey am na fanweeri at ba sax ni jaleñ ñu ne Ahmadu ndax xam nga ma man ko xam naa la mu ne ko mën a kan mu ne ko yaay sama ndey Mariama du Ahmadu ñu solo mu ne ko wax nga dëgg Ahmadu ba nga alee ganee adduna maay sa seere keroog nga waxoon sa borom ni ko di nga ko defal loo xam góor bu takk tuba yow su ko def ni ko rëkk Ahmadu bu daw bu raf bu dellu ginnaaw wutal naa la asas boo xam ne bii maanaam fondation boo xam ne bii loo ci teg attan na lu la sa jom may saw fit may la ko sa ngëm may la ko defal loo dugg da ci gën a jàmm Ahmadu bu dellu gannaaw mukk ni ko laa yu naaw dafa illaa bi kadim sëñ Tuubaa dafa teg ci wesaru nii maam Jaara mat na ndey ku ne fu ba tam xonga rek gis na soxna Jaara fu ba tam xonga rek gis na soxna Jaara lu mu sori sori ba ci les îles fantômes du Lagué keroog bañ ko dugalee ci biir sawara woowee ca kàmb googee mu surux ca biir ñu maral ko defee ne jeex na axaaseen al xanaanu min kay di man xalaa fa saara kanaaril xilli li baxramaa yomba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na maam Jaara ko fa fekk ni ko càkk ci loxo ci bëggam ñu ko war ñu ko demal liggéey bi sa borom kon nag jigéen loolu ko jaayante moom yàlla nga jaayante te nag ku jëf ci jëfi soxna Jaara ku liggéeyee soxna Jaara ku def saw ñaq ci maam Jaara ci jëfi Sëriñ Tuubaa nga ko teg ci jëfi njabootu Sëriñ Tuubaa nga ko teg man de maa teew bokk taalibe yi ngeen dégg bu baax li may wax Cheikh Mouhamadou Moustapha Sëriñ Bassirou ba mu nu yónni ci këru maam Jaara bii boole naa doon boppam Cheikh Aliou Mbacké ak sëñ Mamadou Lo sëñ Mamadou Sax ak sëñ Seydou Koundé ak man nii nuy moom sëñ Touba keroog àll seen a di teew sëñ àll seen a di teew sëñ Modou Gueye Cheikh sëñ Moussa Ba Sibo mi di teew ak Ousmane Thiam ak ñun ñii sëñ war a yónni ñu toogal sëñ Saliou Mbacké sëñ àll ni ko ndaw yii la sëñ Moustapha yebal ngir ñu war a dem ca taay bi ci dikkaay yi taxe ñu leen ndax bu ñëwee ci réew mi la ñu mënoon lu ci bari day wàññiku ndax war a réew mi daal di ñuy xam tudd sëñ bi mu xool lu ba noppi sëñ Saliou wax ci làmmiñam ni seen yoon wi de ñaan naa ci yàlla ngeen daje ci tawfeex ak jubal sëñ Tuubaa ndax Poroxaan kat sëñ Saliou moo wax ni ndax Poroxaan liggéeyu Poroxaan ak liggéeyu jumaa ji ñoo yem tegale ñaari baaraam yi maa ngi jàkkaarloo mu ne ñoo yem teg mu ne ku ko taalibe yi deful woon dinaa sakk ci xaalisu jumaa ji def Poroxaan lu fa jaar
kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la sëñ Moustapha yebal ngir ngeen di bëgg taalibe yi def seenu ñàkk maa ubbee seen yoon yi juróomi million sëriñ Saliou sëriñ Touba moo nu dox keroog juróomi million ni maa leen ko ubbile seen yoon wi ndax liggéey jumaa ji ak liggéey Porokhane ñoo yem ma bëgg képp koo xam ne ni bëgg ngaa ubbi ko sëñ doo tëju bëgg ngaa am loolu ñàkk moom bëgg nga yàlla takk laax yow ñu ak naan alaafira na nga jaay teg sëriñ Touba ci kàddu sëriñ Saliou Mbacke googee def ci taabaloon dafa am na ko yëpp def tey jii ma yor ndax ñu lépp loo wax boo wanewul lu ñu ma bu leen neexee ñu nekk soxna sëñ Moustapha Bassirou moo bind fii lii lettre bu nu sëñ Moustapha Bassirou dox la maa ko plastifié nii sa baay sëñ Moustapha nee na mi ngi nii moo wax ni ci biir da nga gis mu ni nangoo naa ci sama làmmiñ mi ngi ci bataax mi ngi nii sëñ Moustapha moo ci bind nii nangoo naa ci làmmiñu sëñ Touba Saliou demal war ko fi mu ci toll xaar naa ko ndax dafa dugg xamaa ne du ma doon parcours yi lépp lii ku ko gis sooba yàlla maa la ko woon ndax mën nañ ko tegoon sama loxo te maa bëgg ma dee ñu boole mag moom sëñ Saliou sëñ Moustapha nee na nangoo naa ci làmmiñu sëriñ Saliou làmmiñam ak sama nopp mu ni liggéey Porokhane bi ak liggéey jumaa bi ñoo yem mi ngi bind fii dinaa la ko wan daara yi maam jaara ji na ngeen xam ne tudde sëñ soxna jaara sa doom tudde maam jaara sa doom bàyyi ko ci mbedd ndakaaru yi muy taxawaalu nekk ci tiktok yi nekk ci téléphone yi de wëndeelu ci garage yi topp shawarma yi billaahi du la tax a am li nga bëgg ci maam jaara te maam jaara bu fekkoon tey jii day am kër ni yëpp am na kër Porokhane bu fi nekkoon tey ku jur sa doom da ngay bëgg mu jox ko mu defal la ci jikkoom tedd ya ak merom tedd ya te loola mooy daara jee Cheikh Moustapha Bassirou ubbil Porokhane ku joxe ci daara jee sa doom mel nga ni sa doom jox nga ko maam jaara mu defal la ci alxuraan defal la ca yar defal la ca njàngaleem jigéen defal la ca métteem jigéen daara ji ku fa génnee te xam ngeen ni ku bëgg a defar ab société jigéen ngay defar sëñ Moustapha Bassirou yàlla ko yàlla fay jàmbaar jàngoog bur sari bangoog bur sangoog kooku xam ni ñu liggéey yàlla xamoo ni soxna jaara fonk bu sëñ Tuubaa bëggoon maam jaara moo tax mu sa bëgg mu wéet sëñ Tuubaa mu sa bëgg soxna jaara wéet naka jëkk ba jiyaar ja tasee tafsir ma ba joxu saa yi ña fa jëkkoon ñëpp dañoo delluwaat fañ dëkkoon sëñ moo say dellu maam jaara des fa ak bàmmeelam boobee soxna jaara sëñ Tuubaa di ko ñaanal di ñaanal yàlla bu wéet yàlla bu gis ko naqari waxfir lanaa wa lahaa wastur aybanaa wa tufina biha fi barzaqi maa xabrin kundaha wa zaran boo jàng si lii xaaka bir ku ne ci maam jaara la jëm loolu moo tax mu dénkoon ko doom ji sëriñ Bassirou ne ko may naa la Saalum dénk naa la soxna si waaye at mu soxna jaara nelawee ak at mu sëriñ Bassirou nelawee 100 ans la 1866 la soxna jaara dem 1966 la sëriñ Bassirou Mbacke dem téeméeri at la Cheikh Moustapha Bassirou jàmbaar ja moo tax ku xam Porokhane nee mu mel Cheikh Moustapha Bassirou tax mu mel moo yokkaat dëkk ba lotisewaat ko dafay forage tabax fa jumaa dafa marché dafa kër maam jaara dafa école maam jaara moo def embranchement routier bi ñooro ba Porokhane mu def ko goudron lotisewaat dëkk bépp dëkk fa defaraat rawdu bi def fa lépp dafa jaar doomi sëñ Tuubaa yëpp di fa dem kon képp ko te xam ngeen ni la ca Porokhane rek la am ndox moo xam ni teen boo xam ne boo ci cukkee sa baat léegi génne ndox moo xam ne nii maam jaara rootoon na ci te ñaanu gis nga ndoxum Porokhane moo gën ñaanu ñeent fukki wàll yi billaahi wallaahi tallaahi ndoxum Porokhane kese nga yor ko sëñ di ko saafaroo moo gën ñaanu ñeent fukki wàll yi boo demee Porokhane ay tubaab dañ fay dem dafa sàkku ca ndox ma moo tax looy liggéeyal lislaam looy liggéey ci lislaam man ngaa seet ñoo koy sant ak ñoo ko du sant ba mu des liggéeyu maam jaara lii suñu ndigal mooy booy liggéeyal maam jaara boole ci ñëpp ndax ñëpp maam jaara ñëpp a ko bokk même catholique yi sax ak ñu jul sax dañu fay dem di fa saafarawu kon soxna si yaa ngi dimbali jaam ñi yàlla na yàlla doole dimbali jaayete leen ak soxna jaara bu ci kenn xeeb dara lu mu am ndax fukki million ak juróom-ñett ñu di ko dépassé loolu yombul te loolu bu ci kenn xeeb sa dara na ngeen jaayante ak soxna si di ci def seen ñàkk ndax bari na lu doomu aadama am ñu di ko yéem
te def lu baax rek moo ko may. Seydina Aliyu karamallahu wajhahu dafa mas a am ñeenti dinaar jëkkëram am nañu ay fan soxnaam taalul te soxnaam mooy Faatimatu bintu Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam yooyu jibee ko ñuul ñeenti fan taalul yàlla wërsëgal ko ñeenti dinaar képp mu ne na dem ci marché bi dina tax njabootam lu ñu nekk ba mu njëkk benn bi ñëw ci marché bi rek jëmm dogale ko ne ko yow yaay Abul Hasan yaay rakk Rasulullahi yaay dooñu baayam yaay jàmbaaram ci tooli xare yaa di gorom man de sama kër ga dem ba ngay ci tàkk fa moom nag ñeenti fa kër tàkk yow rek laa ci yaakaar mu daal di jël ñeenti dinaar ya mu yor képp jox ko waaje ko def waa ji dem ba tey la ko wax te moom ñeenti fan am na ko kër tàkk mu ne ko dama lay ñaan nga dimbali ma ci sama kër ga ci tàkk fa dem ba tey si naa ñu nga ko ñeenti dërëm ñu toj xamul fu muy awtee ko sow waaye ñu ngi tëj dërëm di dox ñu daataa dox ba toll ci lay génnee jumaa jee am benn waay bu ko dogalee yoru fas woo xam ne benn fas rek lay ci ëpp fas wu war a toll amul ci Madinatul Munawwara fas wu mag a mag a mag a mag am arab yi jàpp ci daab yi ni ko man de damay jaay fas wi mu ne ko jaay fas wi rek mu ne ko yow rek laa ko yéege yow mi nga xam ne boo xaatoo ci tool noonu yàlla ñoom ñëpp di toog jëndal sama fas wi mu ne ko ñaata ko jaayee mu ne ko juróom fukki dinaar waaye nag bu la neexee boo yorul ma lebal mu ne ko ba kañ mu ne ko ba déwén mu ne ko nan dem ca sama kër ma bind jox la bind téye ndax nga jël mu ne ko déedéet jëru ko yow xam naa ne soo ma lebee dama ma ko fay yow yaa ma xamul waaye xam naa la ne ko jëral ma déwén ay ñu jël fas dox tuut dajeeg nit kon jaay ma fas yi mu ne ko ñaata mu ne ko loo ma ci fay loo ma ko jaay ma jënd mu ne ko ñett mën naa ci ñaari téeméeri dinaar yu waa ji daal di koy jënd ci saa si Alioune am na ci téeméeri dërëm téeméeri dinaar ak juróom fukki bénéfice wër na tudd seet ku ko jaay gisu ko mu xool gisu ko foog ko waa ji joxewoon fas mu fekk yéen bi taxaw yooyu ci seen ko rek gardé ni ko Alioune koy xool borom fas yi mu ne ko waaw donc waaye ma lebal léegi fas yi ma génn jaay ko fii mu ne ko Jibril la koy lebal Mikaayil moo ko jënd ci yow ñii lañ la ko jox yaa def lu baax rek yàlla fay lu baax sëñ bi bu kenn sëñ Touba bu ko kenn sii la jox sa alal sëñ Touba nee na ku ma jox benn dërëm dama la koy dolli ba mu ëpp fi ma defaral la ko ba dugg yàq ma dencal la ko ba nga soxla ko ma delloo sëñ Touba nee na mbooleem li ma man fay laa ci dàq rawatina lu ñu jaar ci buntu yàlla bi soxna yàlla Touba kon na ngeen fekk soxna si ci liggéey bii bokk taalibe yi jigéen ñi nag dañoo liggéey waaye nag ci liggéey lépp dañ koy yàq billaahi wallaahi ñu ngi ci ndey kay ñu ngi ci ndayale yi ñu ngi ci yet yi ñu ngi ci ndaag yi kon nag ku gis loo xam ne ni boo ci la sa alal mu di la gunge di la teral boo dee Dakar ak soxna Jaara te yow man xiyaam Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne kii doggali nañ la parce que ba nga noo sa aaxur rawax sa noo bu mucc nga noyyi sa këriñ yi bàcc nga tëdd mu wóor leen dootul sa njaboot di wër la mu wóor na ne docteur dootul ci yow dara saafara dootul ci yow dara wala yu mën a tëj ci dara Sëñ Tuubaa nee na kookee buñ ko noonu bëgg di ko loolu loo bëgg du ne gis sama ndey laa bëgg duy dem àjjana laa bëgg danaa li ma bëgg mooy yàlla delloo ma sama roog yi man nooy waat ci àdduna ñetti noo képp ba yàlla xam ni yebuma ko woon na moom moo xamul wa arxabul ashyaa lil amwaati raddul ila dunya maa xayaati walaw suaybu taxal yaamalu saalihan taxawu xabaru kon nag ginnaaw yaa ngi dugg te dara wéesatul dabaatalal sa bopp sa alal ji nga def ci natt yi di ko def ci caaxaan yi di ko def ci koy adduna yi te du mujj fenn téeméeri sëy yi takk ren bu déwénee balaa déwén juróom fukki yëpp dana tas lu ko waral àndatuñu te yàlla tax jëlatuñu te yàlla tax caaxaan yi ak pom yi nga gis liggéey bu toll liggéey poroxaan bii nga mën di dund di fo di lekk kanaan ak caaxaan ba xëy dee te sa dara musu caa dem boo dee sa borom da nga jaaxle loolu Sénégal gii ay bunti taxe ubbiku la soxna Jaara yàlla la samaam dimbali ci barke Sëñ Tuubaa yow sóobal lu la neex sóobal dog boo sóob incha allah dogu kuur soxna Jaara bi xajul ci benn dog te loo tàmbali soxna Jaara dina ko yeggali yow lii ngay def rek nga war a def yow soxna Jaara lañ la tuddee sëñ Muntaxa sa bàyyi Seex Basiru ko jur moo ko yar sëñ Basiru bàyyi sëñ Tuubaa ko jur moo ko yar te kat sëñ Tuubaa ba suñu pël ku la yar rek la yow ba nga gënee àdduna dañ laa xañ say bopp xañ sa ndey sa bàyyi jox la soxna Soora Mbàkke bu baax ma nga xam ni bu doon góor tal ni sëñ Tuubaa Basiru bu doon góor
toll ni sëñ Mountakha Bassirou borom dóor toll ni sëñ Moussa Bassirou muy soxna Soore Bor soosee nga xam ni soxna Caara Lo ñu ko jur sëñ Maxtaar Binta Lo ko jur gis ngeen ni mu yar mu mel muy sa bàjjan sëñ Bassirou jur ko jur sa bàyyi mu yar la jàngal la bu baax yàlla yarub nit ku yiw yàlla yarub ba ñu wurus loo war a xam nga xam ko ci lu baax wëlbal ku liggéeyal sa bàyyi bu baax ba di liggéeyal sëñ Tuubaa di jàppale sa bàyyi na sa xel dal fa ngay jëm nag fa yegg te pakk du la tee gis naa ci soxna Sooda mais nga xam ne sëñ Xaadim Awa Ba ko jur soxna Sooda Mbàkke lañ ko tuddee sa bàjjan sëñ Bassirou ko jur sëñ Xaadim Awa Ba jur ngeen bokk bàyyi ak sa bokk yi nga dendal soxna maa am si Moussa Bassirou soxna Mariamu sëñ Moustapha Bassirou futte yéen nii ngeen war a mel ku leen di yéen dafa defee nii yéen lii ngeen mel fortu leen ko soxna Aminta Mbàkke sëñ Moussa Bassirou ko yoroon sëñ Maodo Moussa Mbàkke ku jur les années 1800 et quelques sëñ soxna yaar la woon waaye ba les années 1900 seen bàjjan ba ñuy wax soxna Aminta Mbàkke lu mu dajul fii ci Poroxaan amul xiif bu ne fekk na ko mar wu ne fekk na ko wéetaay wu ne fekk na ko waaye musta daw yéen doonu leen koy daw doonu leen koy caaxaan doonu leen koy fo yéen seen bàyyi fowuñu seen bàjjan yi fowuñu seen mbokk yi li yàlla bind ci àdduna xoolatu ci lu weesu sëñ Tuubaa ak njabootam gi lii ngeen di def rek a yor àdduna jaayante leen soxna si te ànd ci booroom mii Cheikh Rafal nee na doom bàmmeelu takkar la borom a koy xatal boppam mbaa bu set na ngeen xam ni ku ci yàlla bind ngir boppam boo fi bàyyee yàlla nekk sa boppit yàlla xiir la ci doo jël sa doole tëdd la jëriñ dara kenn ku naxee suur amul ku ne yaa ngi jël sa doole ci barab ku lànk liggéeyal maam jaara di boo soo ñàkk ci maam jaara boo génnee ñu tëdd la ak sabar fii mbaa làmb mbaa lu bon loo xam boo ca demee dem sawara nga ànd ak say mbooloo rey say nag di fa baatare ku deful lu neex yàlla deful naqar yàlla adduna taxaw amul sayu rek da ngay dox jëm ci lu baax wala nga dox jëm ci lu bon yàlla ko wax fariqun fi jannati wa fariqun fi sa'ir ubbi nga buntub texe nag ubbi nga buntub àjjana ubbi nga ko ñëpp na ci ñëpp tàbbi wuyu leen soxla si ci lii mu leen di woo fekk leen ko ci mbooloo yii adduna bi jeex na barki sëñ Tuubaa jeex na képp koo xam ne kii la nga am di moo ko ci neex yàlla di moo ko ci loolu ni boo xam ne boo liggéeyee boo nekkee seen i bàmmeel loola di dund yàlla di la fay perte nga ñaari yoon xam ngeen ni daara ji ku def sa dara dootoo ko ñàkk ci àdduna fekk gone dafay jàng ñu dafa jàng alxuraan dafa jàng yarul lislaam te bés bu jigéen ñi baaxee rek adduna baax Alaaji Fall Mbàkke daana wax ni ruuy wàllu yaa ngi nii waaye wut jigéen bi baax duñ jaar rek la moo leen tëg Poroxaan gi ku ko génne dëkk boo dem yaa fay gën kon boo sëy yaa fay gën kon nag yàlla la yàlla jàppale sa sebb yu rëy yii li muy rëy rëy jaaxalul yàlla yàlla ko yàlla yeggale man sama xol sedd na kuy Mbàkke ndax man alali sëñ Tuubaa rek laa man sama ndey soxna Jaara lañ ko tuddee ba ma juddoo ba tey musuma am benn liggéey bu dul yëkkati turu sëñ Tuubaa yi ak waxtaane jaloore mi rek te man Daaru Minam rek laa am kon nag lii set na sama xol guy fas naa yéene ànd ak yow sa liggéey guddi ak bëccëg jaayante baa nga ci taabal ja ku bëgg am loo def demal ci taabal ja lu ci waay def da nga ko fekk sa bàmmeel dem leen ca taabal ja jaayante ak soxna si wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mbooleem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.